asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ñëw ci suñu bindu tey ci tasawudu sixaar ñu ngi woon ci sunnay aji kon tey dañuy tàmbalee ci tuaddu def na lim arbaon ñeent minha ci sunna yi li tawaafi muy ñeel wërga li ci njëkk mooy masyun dox xublatun ak fóon li famin ci gimiñ aw bi yadd wala ci loxo nee na wër kaaba ga am na ñeenti sunna nee na bi ci njëkk mooy nga dox bi ngay dox di ko wër naka noonu fóon gi ngay fóon doj kii kaaba ga daa am ab xeer woo xam ne ni dañoo bëgg nga fóon ko bu dee man jote nga ko ak gimiñ bu dee jote woo ko ak gimiñ nga teg sa loxo ci xeer bi fóon sa loxo wala boog bu ñaar yooyu yëpp mënta antu nga junj ko boo tolloo moom nga junj ko fóon kon loolu daa bokk ci sunna yi ramlu rijaali ak lagu góor ñi fi salaasi ci ñetti al ooli yaay aji njëkk bokk na ci sunna yi mooy ñetti war yu njëkk yi nga mel ne ko xaw a cal mel ne koy xaw a dawaale loolu nag ci góor dañ ko santaane waaye bu dee jigéen mën na koo bañ a def loolu nee na bokk na ci sunna yi suma duwaaw topp ñaan tawaafi ci wërga yan njëg yi dana feeñ naka noonu boo dee wër kaaba gi di ñaanaale loo soxla di ñaanaale say mbokk ak mboolem jullit ñi daa bokk ci sunna yi kon boo xoolee yooyu mooy ñeenti sunna yi nekk ci wër kaaba ga bi ci njëkk mooy dox bi ñaareel bi mooy fóon gi ngay fóon dojo ñetteel bi mooy lagg bi ngay lagg ci ñetti wër yu njëkk yi ñeenteel ba mooy ñaan gi mu teg ci ne wa arbaxun ñeent li sax yi ñeel na dox nga maanaam dox Safa ak Marwa tamit nee na am na ñeenti sunna xublatul xajari fóon dojo isa zahara neem feeñ na minal masjidi tukkee ci jàkk ja li Safa jëm Safa nee na maanaam dañoo bëgg boo waree bu noppi nga julliwaat ñaari rakka yooyu boo ko jullee bala ngaa jëm ci Safa ak Marwa nga jaaraat ci kaaba gi fóon doj woowu nee na loolu daa bokk ci sunnay dox gi saaniyatul arbain ñaareelu ñeenteel hindal xudwati faroy teg la suudu mooy ak yéegam bayna Safa diggante Safa wal Marwa nee na ñaareelu sunna yi ci dox ga mooy nga yéeg Safa yéeg Marwa ay doj lañ yoo xam ne nii dañoo bëgg boo ci àggee nga yéeg ca suraxatul rijaali gaaw góor ña fii battinil masil ci battinil masil saalisatul arbain mooy ñetteelu ñeent yi fii xawlin nabil ci waxi aji yow ja nee na maanaam daa am fu ñuy wax batnul masil ci diggante Safa ak Marwa nee na foofu dañoo bëgg boo fa àggee yow góor gi nga xaw a càll ba weesu ko wala nga xaw a lagg ba weesu ko nee na loolu mooy ñeenteelu sunna yi summa taraabi'atuhaa topp ñeenteelam doona fa nag ci lu dul fen duwaa moom mooy ak ñaanam fawqahumaa ci kaw ñoom ñaar bi xayri xadd ci lu dul limit nee na ñeenteelu sunna yi ci dox Safa ak Marwa mooy heure boo àggee Safa ba taxaw ci kaw doj nga ñaan heure boo àggee Marwa ba taxaw ci kaw doj nga ñaan nee na ñaan boobu nag amaluñ ko limite maanaam mën ngaa ñaan loo soxla rek ak
nu mu la soobee kon foofu la suñuy aji yam xam naa ñun tamit foofu la ñuy yamale suñu bindu tey bi ëllëg insha allah